man maa di alqur'aan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun masa wax sama léppa na duma laax xam leen ne may qur'aan leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet sama léppa sotti coleet man maa di alqur'aan dayram mu bir bàmmeel ku ma tànk dootoo jeel sama léppa dooni nganeel ndax maa di alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin mbokki jullit di noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu xam ngeen ne noo ngi ànd ak yéen ci ndoorteel koor gi ba léegi nii ci téereb sunu borom bi subhanahu wa ta'ala ginnaaw bi ñu amee ay jataay ci suratul fatiha duggoon nañ démb ci saar woo xam ne moom itam néew na ngay gis jullit bu ko mokkalut muy ñaari saar yoo xam ne dañu leen a miine almuawwidataani mooy ñaari saar yoo xam ne bu dee doomu aadama daa bëgg a muslu rek daa bëgg a làqu rek daa bëgg kaaraange mën naa yam ci ñaari saar yooyee ni mu ñëwee ci xadisu Uqbatu bnu Amir yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla day wàcc na ci man biig ñaari saar yoo xam ne ñaari saar melut ne ñoom ñaari saar melut ne ñoom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam jàngale ci ñaari saar yi wax ne amul kenn koo xam ne ma ngay muslu ci lenn loo xam ne toll na ne ñaari saar yi kon ñaari saar yu màgg lañ te day mel ne am na ak jote ak suratul fatiha ndax xam ngeen ne ñaar moo am doomu aadama di sàkku ndimbal wala doomu aadama di sàkku ku ko aar bu dee sàkku ndimbal gi feeñoon na ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga waxoon ne yow sunu boroom yow rek la ñuy jaamu waaye yow dong la ñuy dimbali ko bu dee saar wi nag moom da nga ci wane ne lu jëm ci wàllu aar lu jëm ci wàllu sàmm yow rek yaa nu ko mën a defal yow rek yaa nu mën a aar ba kenn du nu mën a burunglu man nga noo dugal ci ñag boo xam ne kenn du ko mën a bët waaye kenn du ko mën a burunglu qul a'udhu bi rabbil falaq jàngale woon nañ ko démb foofu bu ñu fa seetloo dañuy gis ne jaam bi daa njëkk a muslu daa njëkk a làqu daa njëkk a aaru ci yàlla mi nga xam ne moom suba gi xam nga suba gi moom dane fang leer nañ mooy jamono ji ñu toll nii waaw jamono ji nga xam ne ci la ñu nekk nga xam ne guddi ga moom wane na ginnaaw lëndëm nga dem na léegi leer gi daal na ñëw nga ne maa ngi làqu ci yàlla mi nga xam ne mooy boroom suba gi ci ayu lépp loo xam ne bind na ko moom sunu boroom subhanahu wa taala loolu de lu yaatu la min sharri ma xalaqa ci ayu lépp loo xam ne sunu boroom yàlla bind na ko lépp lu yàlla sunu boroom bind te mu am aw ay rek maa ngi cay làqu loolu boo ko xoolee da nga génnewaat ci biir ay yooyu yoo xam ne dañoo yitteel lool te mooy ayu lëndëm gi su fekkee ne dugg na seetlul bu baax
ci ki nga xam ne ci ngay làqu ngir mu làq la, ci ki nga xam ne ci ngay muslu ngir mu musal la. ki ngay làqu ci moom di muslu ci moom di aaru ci moom mooy borom suba gi, lépp leer la cala jant bay génn. jant bi suñu borom subhanahu wa taala wax ne ak leer la, waaye xoolal ci li ngay muslu ci moom lépp lëndëm la. muy lëndëm gi su fekkee ne daa dugg seytaan yi xabtalu am doole lool. waaw wa min sharri ghasiqin idha waqab, moo ne wa min sharri ghasiqin idha waqaba day duggoon na ci min sharri ma xalaq, ndax lu sun borom yàlla bind lu mu doon rek lu ca am aw ay lu ca amu ay rek muslu woon nga ko ci min sharri ma xalaq. waaye da ngaa génnewaat guddi gi bu fekkee ne dugg na ak lëndëm gi yu bëree bëri dañuy xabtalu, ñu dëng ñëpp dañuy xabtalu, yi nga xam ne dañoo am aw ay itam dañuy gën a am doole. nga muslu itam ci leneen loo xam ne daa laaj lool ak lëndëm, mooy njibar. ñi nekk ci njibar ku ne xam ne daanaka seen lépp lëndëm la, yéen ñi def yëpp ay bakkaar la. wa min sharri nafaathaati fil uqad, ña nga xam ne dañuy tafale ci ay pas-pas ak ayu ku iñaan kook nga xam ne daanaka xol ba gennuk leer nekku ca, lëndëm këriis. wa min sharri xaasidin ida xasad. salaahu day jaam bi bu fekkee ne mi ngi muslu ci sunu borom subhanahu wa taala te jaare ko ci ñaari saar yi day xelam xolom war naa dal ci bu fekkee ne wóolu na, bu fekkee ne gëm na ki nga xam ne moo ko sant muy muslu. xam nga bokk na ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem waxal. lan laay wax? maa ngi muslu ci yàlla mi nga xam ne mooy boroom nangam, mu musal la ci lan? ci ayu nangam. kan moo la koy wax? sunu boroom yàlla mi la bind. moo wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel qul, waxu ko bindal de, da ne ko qul, waxal neew ko uktub, da ne ko qul, waxal ci sa làmmiñ. li nga wax ku ne xam ne moo gën a wóor. man nga seen dara muy ñëw sax nga wax. waaw moom bu ñëwee amul lenn lu mu gis loo xam ne lu la mën a aar la ci zahir, waaye fekk la lay aar ca baatin lay doon. mooy sa borom yàlla mi nga xam ne mi ngi leen di gis, moo leen bind yéen ñëpp te yéen amu leen kàttanu mën koo gis, kookee moo leen di aar. loolu moo tax sax soo dee jàng alquranul karim sunu borom yàlla doxale sa digganteeg ñi gëmul yàlla xijaab mastuur. benn xijaab mooy kiiraay loo xam ne kiiraay li ci boppam benn mastuur yor maanaam faa'il wala mu yor maanaam maf'ul. nga xam ne kiiraay li ci boppam moo lay làq, wala kiiraay li dañ koo làq. te lu ci nekk lu wér la. alimam Qurtubi ci bi muy firi laay jooju nee na mas naa am bis am ñu ma doon dàq bëggoon maa lor, ma seen leen daw ba làqu seen leen ñuy ñëw fekk ay fas lañu waroon. bu ngeen delloo ci tafsiru al-Qurtubi ci laay ji ni wa ida qara'ta al-qur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, da ngeen ko fekk mu ne ma am ay laay yu ma jàng, ñëw nañ ba tiim ma gisuñu ma. fekk da doon firndeel ne xijaaba masturan jooju mooy xijaab bi nga xam ne moom la yàlla doxale sa diggante ñi nga xam ne laa yu'minuna bil axira. muy kiiraay loolu, kiiraay li ci moom dañ koy làq. nee na ñi ngi ma tiim kenn ki naan ko anam. kon gis nga sunu borom subhanahu wa taala ci bu fekkee daa bëgg a aar jaam bi, bu fekkee ne daa bëgg a musal jaam bi, bu fekkee ne daa bëgg a xeetali jaam bi. ba nga jógee foofu boo xoolee foofu yi ngi fi muslu yëpp ay la woo xam ne mën naa laal sa yaram, mën naa laal saw yaram. nga xam ne day mel ne daal yow koor bi mooy yaram wi
moom ngay aar, moom nga soxla ku la ko protégeel, maanaam protection nga soxla ci sa yaram wi nga xam ne awa ay du ca agsi. waaye nag bu dee saar wi ci topp moom foofu protection bi nga soxla ci sa foi bi lay dellu, mooy ci sa wàllu pas-pas, ci sa wàllu ngëm, te loolu moom moo gën a doy waar. waaw loolu moo gën a doy waar, ndax nit du ci jëmm ji, nit mën nañ ko peese léegi mandaxe ko mu wax dëgg yàlla diis lool gann sax, waaye bu ca ruux ga génnee daanaka duutu amati benn njëriñ. doomu aadama da ngay gis léeg-léeg mu am kàttan lool, mën naa am sax muy ku am ay dan ci karaté, wala sax muy koo xam ne ku xam wàllu sido la, wala ku xam wàllu taekwondo la, waaye tey nga jox ko benn xutuba di ko waxloo ci kanam doomu aadama, bu ñëwee bu taxawee day mel ne moom itul këri wadd sax. nit du ci aw yaramam, waaw nit du ci aw yaramam. amoon na ndeysaan koo xam ne daa yéeg ci kaw minbar bi bëgg a wax, mënta fexe ba wax, mujj gi mu daan ne yéen daal ki ngeen gën a yittewoo mooy koo xam ne ab jëfkat lay doon waaye du ab waxkat. kooku ñu xam la. mooy doomu aadama ci boppam, mbirum biiram ci boppam daa gën a doon lu gën a yitteel. loolu laa bëgg a wax, daa doon lu gën a yitteel. yàlla sàmmal ko biiram, sàmmal ko am xelam. ñaata ngay gis ñoo xam ne seen cër yi mat na sëkk, ngay gis ñuy dox ci mbedd mi di waxu mu tàng mel ne dañuy dox fulla te jëmuñu fenn, maanaam ndax seen xel moo fa nekkul. ñaata doomu aadama ngay gis ñu yanu yoo xam ne amalu leen benn njëriñ, wala nga siyeen leen ci ab sën ñu am yu ñuy yëkkati yoo xam ne dañ koy yittewoo lool te amul benn njëriñ. lu fa nekk? xel maa fa nekkul. mbirum biir la. mbirum biir ma lu yitteel la. loolu dama ci bëgg a jaare ngir li nga xam ne moom ngay muslu ci saar wi nga xam ne moom daa mel da nga koo sëf. waaw daa mel ne dangaa jaar ci ay kerkaraan yoo xam ne yu dëgër la ngir man ko fee jële. qul waxal ne a'udhu maa ngi làqu bi rabbi naas, yàlla mi nga xam ne mooy rabbu naas. du rabbu naas dong sax. qul a ghayra allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay. lépp lu mën a doon borom bi mooy rabboom. waaye fii dañoo génne annaas mooy nit ngir yitte woo mbiram. rabbu waxoon naa ko, danaa ko waxaat. rabbu mooy ku binde, rabbu mooy kuy doxal mbir yi, rabbu mooy ku moom. boo xoolee rabbu moom baat bu yaatu la, ndax dees na wax rabbu daar, dees na wax rabbu sayyaara, rabbu baat bu yaatu la. ñu ñëw ci leen loo xam ne moo gën a xat, muy maliki naas. malik mi ngi jógee ci almulku. waaw bokkut ak malik bi jógee ci milk. malik mooy koo xam ne nguur ci boppam maanaa ci loxoom la nekk, ndax moom nit ñi. moom nit ñi mooy ki nga xam ne la nga xam ne moom lañ war a bàyyi ñoom nit ñi, la nga xam ne moom lañ war a def ñoom nit ñi mooy ki nga xam ne war nañ koy tëralal, ndax mooy seen maliki naas. yemul ci doon seen rabbu, yemul ci doon seen malik, waaye mooy seen ilah. fi'aal la bi maanaam maf'ul, firaash bi maanaam mafruush, bina bi maanaam mabni, ilah bi maanaam ma'luh mooy ma'bud, mooy koo xam ne mooy ki nit ñi war a jaamu, ndax sifatul uluhiyya yëpp dafa daje ci moom. qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas. li ngay muslu lumu min sharril waswaas. seetlul ci saaru njëkk wi qul a'udhu bi rabbil falaq rek da ngaa dugg min sharri ma xalaq. xoolal laata ngay indi min sharril waswaasil xannaas fi nga jaar qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharril waswaas. maanaam ayu
seytaane mi nga xam ne bokk na ci ay turam mooy alwaswaas koo xam ne day jax-jaxeel. bu ngeen seetloo da ngeen di gis ne al mawsuufu dañ koo dagg maanaam min sharri shaytaanil waswaas wala nga ne min sharri iblis al waswaasi nga xam ne mawsuuf moom dañ koo dagg. loolu bari na lu muy am ci alquranul karim nga xam ne duñu indi mawsuuf mi. yonent yàlla Muhammad bari na itam ci ay waxam ala adullukum ala a'zamil kabair ala akbaril kabair maanaam ala akbari dhunubil kabair wala illa alladina amanu wa amilu salihat wa amilu al a'mal as-salihat lu néew a néew la ñu indi mawsuuf boole koog sifa bi ci alquran benn yoon de laa ko gis ci illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha illa man taaba wa amana wa amila amalan saliha lu ci bëri bëri xam foofu amalan mooy mawsuuf mi ñu indil ko salihan muy sifaam lu ci bëree bëri dañuy dagg mawsuuf mi dégg nga loolu du sunu bëgguñ cee yaatal lool waaye ci ayu saytaane mi nga xam ne alwaswaas daa bokk ci ay turam mooy moom aw meloom lañ ko tudde mooy liggéeyam bépp mooy jax-jaxee. alwaswasa ci luxal arabiya mooy asawtul xafi mooy kàddu goo xam ne gu suufee la nga xam ne manis na koo dégg waaye du am solo lool ni nga koy déggee doo ci yëg ak xumb lool lu mel ne bu doon takkaay yëngu boobu muy def yëngu bi muy def alxulyu manis na ko wooy waswasa. seytaane day jax-jaxeel xelum doomu aadama di ko jaare ci ay xawaatir loo xam leen day yëg ne yar ci sa xel mi mel ne daa nekk aw jiw xaatira boo xam ne daa mel ne aw jiw soo ko bàyyee bu dee xaatira bi seytaani la dana yar ci sa xel mi loo xam ne bàkkaar bu rëy la. ngeen baal ma mel ne koo xam ne seytaane daa sànni ci xel mi lu ne ca yar loo xam ne bàkkaar bu rëy la bu fekkoon ne sotti na bu fekkee ne dem na ba def ko foofu lay jaare. su fekkee ne xaatira bi la lu mel ne da ko wax ne ko waa lu tee nga mën a sëy kii te fekk tëkkooku xaatira bi loolu la xam nga xaatira bu baaxul kon nit ki moom moo war a góorgóorlu gaaw dum mooy loolu dem jàngi alquranul karim wala mu dem tuddi boromam subhanahu wa taala ba loolu génn ci xel ma bu fekkee ne deful loolu xaatira bi ci boppam day mujj soppaliku fikra day mujj soppaliku ab xalaat. waaw xalaat boobu day topp xaatira bi rek xaatira bi ndegam seytaan yi la fikra bi bu ñëwee itam noonu la demee waaw bu ko defee muy xalaat ci loolu noonu nga xam ne moom la ko seytaane wax noonu ndax doo sëy kii nii te dencoo ko fikra boobu bu fekkee ne maanaam moom jëlewu ko fi day mujj soppali ko iraada mooy ak nammeel lay doon yuriduhu waaw bu fekkee ne jëlewu fa iraada boobu day mujj soppaliku ham maanaam loo xam da koy soxal lool itteel ko lool bu fekkee ne jëlewu ko fa muy mujj nekk azm mooy da cay dogg ba nga xam ne moom bu koy gis di ko def nga xam ne mën naa dem ba la cay topp alfi'lu lay doon yooyu yëpp ay xeeti mbiri seytaane lay doon yoo xam ne si nit kaa ngi toog nii ci am néegam fekk seytaane mi ngi sànni ci xel mi ay mbir yoo xam ne yëpp ay mbiri bànneex lay doon nga xam ne mën ngaa jékki-jékki rek gis ko mu jékki-jékki du jug def lu doy waar loo xam ne yàgg na caa xalaat yàgg na ko yàqal ay nelaw waaye kooku foo ko fekk nit lay doon koo xam ne si seytaane day am ci moom aw yoon mooy day am ci moom accès lu tax ndax day ko sàggan koo xam ne ma du tudd yàlla te du jàng alquran te du fàttaliku boromam wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa
suñu borom nee na bul topp koo xam ne nun noo sàgganal ab xolom ba du nu fàttaliku du nu tudd nga xam ne bànnee xam rek lay topp istahwada alayhim shaytan fa ansaahum dhikra allah dafa am ñoo xam ne seytaan moo leen not fàtteloo leen tudd suñu borom subhanahu wa taala mën naa am sax nga gis ko mu yor appareil bu mel nii wala bu demee noonu nga defee ne lim ci xool lu baax la fekk li nekk ci xel mi gannaaw du lu baax faw rek dana am fu mu ko dimbali ko bu fekkee ne mënta am accès ca fa nga xam ne xëy na foofu am na lu mu fay ragal dana am feneen fu mu ko jaar yëpp ay rasail la dañuy tudde ay message la yoo xam ne seytaane moo koy envoyé moo la koy badd yow nag boo koy lire sax nit ñi duñ ko yëg man seytaane li doy waar mooy yim lay badd nii boo ko dee lire maanaam yim lay envoyé nii soo ko dee lire nit ñi duñu xam ne yaa ngi koy lire man ngaa toog nii jekk-jekk ne tekk rek fekk yaa ngi lire ay message seytaane yoo xam ne si daf la ko envoyé waaw kon lu jëm ci wàllu ay shahawaat ay bànneex nii ay jax-jaxeel yu muy jax-jaxeel doomu aadama ci mbirum bànneex day am waaye léeg-léeg lu jëm ci wàllu ay xayaal loo xam ne si lu muy jeeneer la maanaam lu muy imaginer la ay xayaalaat yoo xam daanaka du dëgg du nekk du fil waaqi ma amut doonut lu am waaw doonut lu am loo xam ne si day jàpp ne yu muy gis la mën naa am sax muy koo xam daa jàdd aw yoon am luñ ko jox ne ko dee ko tudd mu defee ne turu suñu borom la nekk ca ba am yu muy gis yoo xam ne si maanaam day jàpp ne boo moytu sax ma ngi gis boppam ca asamaan sax boo moytu sax ñu ngi ko indi lu mel ne asamaan mu ñëw ba teg nekk ci wetam ni ko jenn waaye doon waxee joo xam ne si mi ngi ci internet bi mu ne moom jamono bi nga xamee ne daan jëfandikoo yenn yi dem na ba ñu am luñ ko tegal ci kanamam am ay araf yuñ ca bind ne ko lii nii ngay gis nii mooy allahul mahfuz lii ngay gis nii mooy allahul mahfuz fekk kooka daf doon jëfandikoo lu jëm ci wàllu ak njibar waaye boobu dafa bi muy nettali maanaam seytaane fi mu mën a àgg ak doomu aadama ci lay nettalee loolu wax na loolu xayaal lay doon mooy kooku dafa wàcc aw yoon moo tax seytaane mënal ko dara innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun mën naa am kooku bu tuddoon yàlla wala mu jàng alquran rek loola du ko gisati te demu yoonam wala ñu jekki-jekki mel ne dañ koo jël yóbbu ko sax fu sore wan ko fa day waar yoo xam ne si day jàpp ne loolu lépp waaqe la am na jëmm joo xam ne ndeysaan nee na waajuram bi muy dund dafa gisoon kër gi bari woon lool ay teraanga mu daan gis lu bëree bi bu set ay ñam di fi ñëw yoo xam ne si du xam fan lay bàyyi ko sax waaye bi waajuram génnee àddina nag lañ ko feeñu ne ko ñun ñii ñoo àndoon ak sa waajur te ay shayatin lañ dafa am nag lu mu daan def loo xam ne moom faaw bu fekkee da ngaa bëgg la daan wéy di wéy nga di ko def mu ne lu mu doon ñu ne ko daan julli waaye der bi mu daan jullee sobe la mu ne loolu dana doy waar di waaw ba mu gàntalee waxtu wa nga xam ne ca la ñam ya daan ñëw na dégg nga waaye muy ku dëgër bopp rek nee na ba ñam yi ñëwee mu daal di wax nit ñi na leen balaa kenn dugal sa loxo na wax bismillah nee ñu ba mbooloo ma ne bismillah dañu gis ne ndekete li ñu tiim daanaka xawi su ko mën a tudd waaw xawi su ko mën a tudd xayaalaat seytaane ci boppam dafa bari ab liggéey bu muy def ci buntu boobu rawatina lu jëm ci wàllu ngëm léeg-léeg mu ñëw di ci jax-jaxel doomu aadama doomu aadama day mujj sikk ci yàlla mi nga xam ne amul sikk sàkk amul ci suñu borom yàlla afillahi shakk yàlla mi nga xam ne foo siggee gis luy wane ko am la loo xool loo làmb mu lay tegtal ne yàlla ko am la wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid waaye foofu noonu seytaan mën na faa jaar doomu aadama sax mën na naan ko waaw yow mu fekkee ne loo gis am na ko bind waaye yàlla mu ko bind huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin huwa bi kulli shay'in alim waaw mën na jax-jaxeel doomu aadama ba ak waaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jékki-jékki rek ñëw daane yàlla ma yónni loolu mu daa yomb ba ëpp di
ah alxuraan ji ndax moom sax suñu borom wax dëgg ndax xel nangu na mu ci wax ak ñoo xam ne si dégguñu làkk wi te nampuñu làkk wi ba noppiwul ba ko ne buñ ko déggut làkk wi jaamu ko ci li mu leen di wax da leen di duma ëllëg am na ñuy xalaat yu mel noonu gëmuñu ne alxuraan yàlla ñëpp la ciy waxal waaw arab yi la ciy waxal ndax yàlla xel daa nanguwut nga doon wolof wala nga doon ab séeréer wala nga doon ab pël déggoo arab ba noppi yàlla di la ko jàngaloo par la force lu mënta ñàkk faaw nga dem jàng ko dégg ko ngir mën a xam lim lay wax wa ilaa dana la duma ëllëg seytaane ci boppam waliyaasu billahi taala dafa bari ay jax-jaxe yu muy jax-jaxeel doomu aadama loolu mën naa dem ba dugg ci buntub sax sa àddina mu yàq ci lu bëree bëri xanaa gisu leen ñi nga xam ne dañuy toog di jàpp ci wàllu man waxuma sax wàllu àddina waaye wàllu diine laa bëgg a wax da ngay toog di jàpp ba àggal wala ba ti ko jugaat ñëwaat jàpp may seetaan mel ne dafa la yàqu na nga ñëw di jàppaat man nga faa nekk di jàpp man nga faa nekk di jàpp boobu ñaari wax danga ko jàpp waaw soo ñëwee ba ne allahu akbar mel na ne ah yéen a wëre nga ne allahu akbar yéen a wër fa ngay nekk te fa ngay nekk ba waxtu ba jàll lu doy waar la moom jax-jaxe yooyu nga xam ne seetaan da koy def léeg-léeg doomu aadama woo la naan la maanaam dama am ay jax nga ne ko du mooy loolu seetaane li mu bëgg ci yow mooy loolu mooy li la fooyee mel na xale bu yor rek ab bal di dóor fu ko neex mu jëm fa léegi seetaan day fooyee doomu aadama ci anam googu léeg-léeg mu ne ah sa soxna si wàcc nga ko de mel daal bi ngay wax ak moom day mel nga ne ko wàcc naa la ci jax-jaxeel yooyu dana dem ak yow ba àgg ci yow sori yàq sa diine te loolaa ci gën a doy waar pas-pas bu leer amatoo ko sa digganteeg sa borom yàq sa digganteeg nit ñi sax léeg-léeg ngay ñaaw ci ñoom ay njortu mu lay sànni ay jax-jaxal naan la kii boo moytul lekkatum nit lañ moytu ko waaw kii boo moytul comme am yu bëri yu muy def ci sa xel mi min sharril waswaas alxannaas mooy koo xam ne day làqu ak a feeñ day réer ak a feeñ léeg-léeg mu ne mu teew boo tuddee yàlla mu dem loolu day wane ndeysaan ak néew dooleem liggéeyam bépp mooy jax-jaxe te ku jax-jaxe sa maam moom boo dee ab sët te ab sët nga war nga ko mën a moytu fa waswasa ilayhi shaytaan fa waswasa lahuma shaytaan seytaane moo jax-jaxeel sunu maam Adama ak sunu maam Hawa ba yàqal leen loo xam ne dëgg la mën nañ koo dabuwaat waaye jëlee na leen ci xéewal gu rëy fa azallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii te lépp mi ngi ko jaaral ci ay waswas sax ci la ko jaare kon maa ngi làqu ci sunu borom yàlla mi nga xam ne mooy rabbu naas maa ngi làqu ci sunu borom yàlla mi nga xam ne mooy maliki naas maa ngi làqu ci sunu borom yàlla mi nga xam ne mooy ilahi naas min sharril waswaas ci ayu kii nga xam ne ab jax-jaxeel kat la alxannaas di làqoo ko feeñ alladi saytaane moom mi nga xam ne yu waswisu mooy jax-jaxeel fii suduri naas ci dënni nit ñi fii qulubi naas déedéet fii suduri naas maanaam fa xal bu nekk moom dana jege xol bi waaye boo tuddee yàlla du fa agsi fii suduri naas fii suduri naas boobu nag mooy lim indi mu nekk min bayaaniya moom lay leeral minal jinnati am na ci naas ñoo xam ne ay jinne lañ su fekkee ne al jinn dañ koy wooyee naas te loolu la ibnu jarir at-tabari wax ne ni nga xam ne al jinn des na ko wooyee rijaal wa innahu kaana rijaalu min al insi yauduna bi rijaali min al wa innahu kaana rijaalu min al insi yauduna bi rijaali min al jinni nee na jinn niñ koy wooyee rijaal noonu niñ ko wooyee al ins noonu niñ ko wooyee itam an naas kon seytaane ci ñaari dënni jinne yeeg ak dënni nit ñi yëpp ca lay jax-jaxeel waaw wala ñu wax ne seytaane mi nga xam ne mooy jax-jaxeel ci xoli nit ñi benn mu nekk minal jinnati wala mu nekk annaas man ci nit ñi da ci am ay seytaane yoo xam ne si mën nañoo ñëw wax ak yow ba génn la ca la nga nekkoon far waaw mën nañoo ñëw sax ba wax ak yow ba ngay def loo xam ne si maanaam mosoo xalaat ne da nga ko def waaw moom loo xalaat ci wàllu yow gën a yàlla dogal na yoroo li nga war a yor banque bi doo ñëw di ci leb
ñu lay lebal wal nga ne ah déet loolu di riba mu ne yow bàyyil yooyu riba mooy lan riba ka xanaa bu ñu koy def mooy ñi nga xam ne dañoo am xaalis façon am xaalis yenn mais yow mi nga xam yoroo benn dërëm yooyu du dara boo dee ba am alal ju dul jeex da nga mujj saraxe ko nga koy def bu ko defee nga sarax ko masaakin yi fekk yow léegi lijjanti ko nga après nga jéggalu suñu borom yàlla kooku la muy mën ci yow sax seetaan su mag si du ko mën ci yow kooku seetaan su mag si moom lay jëfandikoo pour maanaam man lay génne waaw wala jigéen ji mi ngi muur yaramam ñëw ne ko moom lii loolu ci dugal nga ne ah lii kat nee ñu man dee nga lii aade arab la woon de arab yi ci boppam lii mu naka jekk seen aada la woon nekk ca ba jigéen ca bàyyi muuraay fa benn yoon waaw mees wax yu la dañ loolu dañ ko tere mën de loolu xam nga mees bu ñu ko dee wax moom te kawar gi ngay ngi li njëkkale ji xam nga kawar goo xam ne fii mala la du sobe du dara nga teg ko sa bopp nii da ngir taar rek te yàlla itam wax dëgg yàlla lépp luy taar ayewu ko gis nga buntu boobu sayaatinul insi yooyu li ñu yàq fii ci kaw suuf kenn mënu ko lijjanti te nit ñi jinne yi ni mu amee ay shayatin noonu la amee ci doomu aadama yi ay shayatin waaw borom bi subhanahu wa taala inna shayatin al insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuhruf al qawli gurura zuhruf al qawli gurura ci biir yi wax dañ koy taaral di ci wax di taaral ba bàyyi loola loo xam ne si da nga ko waroon a def wala ñu def loola loo xam ne da nga ko waroon a bàyyi kon nag gis ngeen li nga xam ne moom ngeen di muslu wala moom la ñuy muslu ci saaro mujj wii lu doy waar la loo xam ne lu mat a muslu la ñaari saar yi yonent yàlla Muhammad daana def buy tëdd dana ko jàng ñetti yoon ëf ci loxoom raay yaramam yépp waaw ñaari saar la yoo xam ne si jullit bi su xëyee jàng ko ci suba gi ñetti yoon su ngoonee mu jàng ko ñetti yoon na dem noppalu ji na xelam dal seytaan yi seen doole demewut noonu maanaam ay pexe lañu yor li ma bëgg a wax ci seen doole demewut noonu mooy mënuñoo jékki-jékki rek wëlbati doomu aadama ji ne ko du mën a ñàkk fii ngay jaar ñoom ay waswas lañ am ay message yu ñu lay envoyé te bu sa ngëm yàlla dëgëree dëgg yooyu doo ko sax faale borom bi ne innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun nit ki na wéeru ci boromam na làqu ci boromam fi mu toll nii tembe ñi nga xam dañoo nekk ay woroomi alal yu dul jeex man maa ngi fàttaliku koo xam ne si li mu yore ci alal waaye benn bis daal wax na ma kàddu goo xam ne si dama tiit sax waaw nga xam ne daal moom dëgg daal doo xam na nit ki daal bu fekkee ne amul tawxiid nit ki daal bu fekkee ne amul aqida bu wér daanaka amul fu muy teg tànkam waaw xam nga ku jàkkaarloog man mi nga xam ne sëñ bi xawma ci sa bopp dara nga jàpp ne man am na lu ma yor loo xam ne si war naa laa caa mën a aar la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim nga xam ne koo gis lu mu tuuti rek boo amee ci moom yaakaar tuuti rek yaakaar nga ne war na laa mën a defal loo xam ne si war na laa ana sa borom yàlla mi la bind wa ayna allah alladi xalaqak wa ayna allah alladi aataaka hada al mal wa ayna allah alladi akramaka min bayni al xalaayiq lii may tax nga am sa fit mën a dal sa xel mën a dal nga xam ne boo yoroon ay milliards te mën ngaa tëdd nelaw am na ñoo xam ne ñu ngi ay milliards wala ñu ngi ay millions waaye bala ñoo tëdd ci boppam lu ne danañ ko takk lu ne danañ ko diwoo lu ne dañ ko suul fu ne dañ fa suul dara yooyu ne man damay wax nit ñi bu ñu jotoon asamaan si nañ ko takk lañ koy def waaw asamaan si nii bu ñu ko jotoon kenn man de wératuwuma ne kenn ku ne fa tiim sa kër moom da nga ko takk ay téere moom waaw da nga koy tekk ay ndomba itam ndax da nga naan lii moom mbaadu daanu suñ kaw kon nag faaw ñu wut xoolal ni suuf si nga xam ne jot nañ ko lu ne suul nañ ko fi ci biir lu ne ñu ko fi suul waaye alhamdulillah allahu alladi rafaa samawati bi gayri amalin tarawna dégg nga ki nga xam ne moo téye asamaan si ba fi maam Adama jugee ba léegi te kenn mësa gis lu fa yëngu kaaraangeem du ñaari kaaraange du ñetti kaaraange lenn kaaraange la yor mooy ki nga xam ne mooy téye waa suuf si dil aar kon jullit bi nga xam ne jël na xolom wéeru ko ci borom subhanahu wa taala boo tëddee na nelaw waaw ñenn waay mas naa ñëw ci barab bi ndeysaan ñu baal ma gàddu ay yëfum yu bëree bëri waaw noonu daal dañoo ñëwoon ngir rek bu ko defee yàlla nu xeet ci barab bi bu ko defee yii moom yu am solo la ma ne ko yu mu doon yu mu war a jox ma ne ko déet fii kat alxuraan lañu fi jàng fii moom moo ëpp kaaraange fépp di
fii nga xam ne suba mu ngoon jot lépp dongay ay bongo yu mu ko alxuraan yoo xam ne amuñu ay bàkkaar ñoo fi jàng alxuraan fii kay bu fekkee ne wóorut fenn wóorut ci àddina fenn wóorut laa la wax waaw fu ñu jàngi alxuraanul karim waxi suñu borom yàlla fu ñu koy jàngi suba ak ngoon foofu bu doyut yow mi jàng alxuraan bu fekkee loolu doyu la yow mi jàngale alxuraan bu fekkee loolu doyu la sa doom bi jàng alxuraan ndegam jàng mi jàng alxuraan suba ak ngoon loolu doyu la ci moom kon lan moo lay doy kaaraange mënta ñàkk nit ki du mënta ñàkk aaru waaye nay aaru ci li yàlla sa borom santaane yàlla ñu yàlla sa borom defal tawfiq te defal nu ak dégg ak topp tamay nu tawxid yoo xam ne dañuy ànd ak moom ba keroog nuy dajeeg moom dong mu doy nu moom dong itam doon sunu kaaraange doon sunu wéeruwaay doon sunu làqukaay lépp loo xam ne aw ay la yàlla na ko yàlla sa borom xajj ba dem ci àll ba waaye itam maa ngi ñaan ci mbaaxu sa borom yàlla mi nga xam ne ma wàcce woon alquran nga ni bala maa jeexal lii di alquran day koo xam ne yaa nga ciy jëm man wax dëgg yàlla dama laa tiital lool waaw jamono ji bari na lool ay yëf yëfaan yu fi nekk yoo xam ne di ko jëme ci alquran ak waa alquran buñ melee nañ war a mel lool nag moom mooy jafe-jafe buñ melee nañ war a mel wóolu seen borom subhanahu wa taala mi wàcce alquran seen yónnikut ci alquran ñoom alquran fam jaar ba agsi fii ci ay loxo ku ko xool dëgg-dëgg xam ne kenn mënu ci tus waaw te yàlla du wax mukk ne may sàmm alquran ba noppi di bàyyi ña nga xam ne ñoo ca nekk waaye nag nañu delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala wéeruwaat ci moom te lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo mu doon ñaan gu ñu ñaan sunu borom yàlla nañu fexe ba dëppale ko ak li ñëw ci alquran ñëw ci sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu yàlla bu ñu ko defee bay boonu wéy diine ji moomuñu ko diine yàlla la alquran ji moomuñu ko du suñuy wax du wax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxi sunu borom subhanahu wa taala la yàlla mi ko wàcce woon moo koy sàmm sun xel na dal wa id qulna laka inna rabbaka ahaata binnaas man wax naa la ne la yàlla peeg na nit ñi ilman wa qudratan loolu mu fasoon loolu ñu wax yàlla xam ñëpp manal ñëpp waaw alquran bu kenn mënu koo xeex kenn laa wax du kenn ci kaw suuf ko mën a xeex du kenn waaw yàlla mayut jamono bi nga koy xeex sax day mel ne booba ci lay gën a amewaat doole liñ naan ñax ak solgu ngelaw mën na ko tëral waaye du ko damm mu ko ci àddina mënu ko damm li seen xel dal dem leen tëddi dem leen nelaw yi ndegam da ngeen a war a nelaw wala da ngeen a war a jàngale ji ngeen dem jàngale ji waaw nekk leen ci li leen war yàlla nekk ci li leen wër mu jeex wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin